baax. alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ridwaani wa tamkin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp di ay bokki taalibe, bokk yi bàyyi ko Touba ak yi bàyyi ko ci gox yi ci Sénégal yépp, ak bokk yi ñu fekk fii ci dëkk bi di Ndar ak waa kuréel bi, di leen nuyu ci turu sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy jëwriñ sëriñ Abdul Hakim radiyallahu anhu. mu ñaan ma ne naa jottali ay kàddu ci turu sëriñ Isxaaq mi nga xam ne mooy sëriñ Abdul Hakim ci ñoom, te diggam ak sëriñ Abdul Hakim mayu ko mu mën a wax ci moom. man itam caddax naa lool ci waxal ko te matuma palaasam, waaye pexe amul, nu jim rekk. kon sëriñ Isxaaqa nee na mi ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Cheikh Mouhamadul Bachir, di leen jottali kàddu yi sëriñ Muntaxa itam. mu wax ne sëriñ Muntaxa nee na mi ngi leen di nuyu ci turu sëriñam magam kilifaam léppam ak Cheikh Sidil Muxtaar, yàlla ko fa yàlla yàggal te wéral ko. di jottali ak cant ci mboolem mbokk yi fi teew ak taalibe yi ci bis bii nga xam ne dañu ko tudde sëriñ Abdul Hakim, te mel na ne tur wi buñ ñee sëriñ Abdul Hakim lañ ko tudde sëti sëriñ Tuubaa yépp lañ ko jox. kër gu ne am na ci cër, kër gu ne gis na ci boppam. kon nag sëriñ Cheikh nee na mboolem këri sëriñ Touba yi, tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, kër soxna Fatimatu Dia ba ci kër soxna Maymunatu Suxra, ak bokki sëriñ Touba yi nga xam ne dañoo bokk ak moom sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali te jaay bokk ji jënd ko ak taalibe, tàmbalee ko ci sëriñ Mamor Jaara ba ci sëriñ Masamba, ak mboolem askanu Mbàkke yëpp, sëti Mambal ay sa yëpp, ak askanu Musoobe yëpp, ak seexi sëriñ Tuubaa yëpp. cant gi dugg nañ ci biir cant gi. xëy na jataay bi yàgg na te buñ duggee ci ay tur danañ am jafe-jafe, waaye ñoo ñii mu wax ñëpp dugg nañ ci biir. xëy na nag lu mu néew néew du mën a ñàkk a tudd ñi mu àndal liggéey bi, te ñooñu nag mooy ñi mu bokkal Cheikh Mouhamadul Bachir, tàmbalee ko ci kilifaam gi nga xam ne mooy wasilaam, te moom la ko sëriñ Abdul Hakim joxoñoon ba mu ko noppee gis mu jox ko ay loxoom, mooy sëriñ Mouhamadul Muntaxa. moom day yëgut ne sëriñ Abdul Hakim dem na. sëriñ Muntaxa moo ñàkk jëwriñ, moo ñàkk rakk, waaye moom ñàkkut bàyyi, ñàkkut sëriñ, jooyu dara sëriñ Abdul Hakim. mi ngi koy sant ci léppam ak ci ñéppam. ni mu defee ci bis bi rek dañoo tolloog bis bi moo tax ñu di ko ci sant,
waaye ci léppam la ko sant ndax ki nga xam ne mooy taawam di sëriñ Moussa di jëwriñam dafa daal di jox ndigal ñéppam ay rakkam ay doomam ba ci sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdul Xafoor mii daf ko jox ndigal ne ko mboolem loo defoon ci sa bisu bàyyi ba daaw na nga seetlu toll noonu nga def ko wala nga def lu ko ëpp loo defoon ci bisu sëriñ Moustapha Mouhamadul Bachir Cheikh Mouhamadul Bachir na nga def lu toll noonu wala nga def lu ko ëpp loolu nag mënees ko weesu te noonu mu sant sëriñ Moussa nag ni la sant mboolem sëti sëriñ Bachir yëpp jàppale nañ ko kenn desul waa kër sëriñ Moustapha yëpp ñëw nañ waa kër sëriñ Fallu ak sëriñ Isaaxa ñëpp ñëw nañ kenn desul waa kër sëriñ Moussa kenn desul njabootu sëriñ Bachir sët yi waa kër sëriñ Cheikh Assou Fall ñi nga xam ne dañoo sëtoo ci wetu soxna yi ñi sëriñ Bachir jur seen waajur bu jigéen ak ñi sëriñ Bachir jur seen waajur bu góor ak sakaati sëriñ Bachir yi ñëpp ànd boole seen bopp jàppale ko ci liggéey bi ba mel nii mu mel lii léegi ngeen gis lépp lu fa rafet ñooma moom yoonam nekku ci kon nag mi ngi leen ko seereel ci kanam bokk yëpp ak cantam ak xolam bu set sëriñ Isaaxa nag moom doy na sëkk misaal ci sëriñ Abdul Hakim mook sëriñ Fallu damay faral di wax dama ko daa misaal ci sëriñ Basiiru ne nit day ay jàmbur mën nañ laa naw waaye li ma tey yéem mooy say bokk naw la loolu dafa daloon sëriñ Basiiru waaye daf ko war la sëriñ Abdul Hakim sëriñ Abdul Hakim ay rakkam ñoo ko gëm loolu moo gën a jafe loolu sëñ Tuubaa daf ko rafaatale sëriñ Isxaaxa mi ak sëriñ Fallu boo ko doon misaal da nga naan ñoo sëñ Abdu ñetti wusi cin lañ mosu ñoo tàggali ko benn yoon ku leen xamit xam ne fa ñu teg sëñ Basiiru lañ teg sëñ Abdul Hakim te ñoo goneendoo nag leneen la ku ànd ak nit ci ngone ba doon mag ba noppi gëm ko ku ma te gëm a ngoo te ñoom dañoo gëm sëñ Abdu sëriñ Abdu nag la sëriñ Basiiru daa wax ci moom rek sëriñ Abibu nee na toog naa mu romb ko mu joxañ ko daal ne Abdu mii de sëñ bi am naa ci moom yaakaar joojee mu amoon ci moom la mooy yaakaar ji sëñ Abdu Lahat sëñ Tuubaa amoon ci sëñ Abdu Lahat yaakaar naa ne tësul waaye moom yaakaaram ji tësul moo tax bi muy toll ci tuut tànk di jàng at yi néew lool mu ne ci loxol sëñ Abibu Mbàkke dafa am bis mu wéet ak moom ne ko dama laa soxla mu defe ne lu ne la koy wax mu ne ko lenn rekk laa bëgg nga ñaanal ma ko ci yàlla mu ne ko waaw mu ne ko nga ñaanal ma sax ci bëggug sëriñ bi te bañ ko wàcc dee tey ak dee ëllëg laa yemale soxlu ma gudd fan rëgalu ma gàtt fan waaye naa sax ci bëggug sëriñ bi kooku foofu la ne woon xam naa bu ñu ko doon misaal rek dañuy wax ne alquran dafa wax benn aaya mën nañ cee yéegal sëriñ Abdu a'uuzu billahi min shaytaan rajim wallazina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum bi imaanin alhaqna bihim dhurriyyatihim gaa ñi wéyoon ba kenn defe ne mënuñoo mel na ñoom waaye nag seeni sët ñëw di ñoŋ ñogi di jéem a góorgóorlu ba teg seen tànk fañ ko tegoon dañ leen di yéegal nag ca daraja yooya noonu ko alquran waxee nag dafa feeñ ci sëriñ Abdu doomi sëriñ Tuubaa kenn du ñoom waaye man de yëg naa ne bu ma toogee ci sëriñ Abdu la ma daa yëg ci doomi sëriñ Tuubaa daa yëg ci moom bu ma ñaanalee la ma yëg ci ñaanu doomi sëriñ Tuubaa daa yëg ci moom kon nag kenn du ñooña waaye yéegal nañ ko ci seeni daraja ba mu dem ci soob na yàlla mën na lool te loolu firnde ji mooy am na ku génn àddina kilifa la mën naa ne kilifa la ñu taamu woon lool sëriñ Murtadaa jullee ko man mii maa dem ba ca moom wax ko mu ne ma du ma mën a ñëw waaye nañ wax Abdul Hakim bu jullee ko ma ne ko taamu woon nañ ci lool de ndax soxla woon nañ yàlla jéggal ko te man wóor na ma ne boo ko tiimee suñu borom jéggal ko mu ne waaw mënuñoo ñëw waaye bu Abdul Hakim jullee rek baax na benn la loolu doomi Sëriñ Tuubaa maa ngi itam andi la waa moom daal boo bëggoon a gàttal mbir mi da nga koy tënk ci ñaari baat yu gàtt kenn du Sëriñ Tuubaa
waaye am na lu mu ko rafaatale loolu yi Moussa Ka wax ne lewet ba ne doom wayax ba ne toy diis ba ne gann ci wet lewet ba ne doom saf-saf ak boroomam loolu la jël ci sëñ Tuubaa sëriñ Basiiru ak Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa am bis sëriñ bi di ndamu ci ñoom te booba la ko waral moo di ci jamonoy sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali dafa am bis sëriñ bi bind aw këyit jox ko sëñ Mbàkke ngir bañ bëgg mu bàyyi jaxasoo buur yi lii wax ne wa man yusharikum ana fi isihim yakun sarikahu gadan fi zullihim lakinnama qudrat haula'i nangam mooy bayit yooyu ci ak jawharu nafis teg ko ci ron ngeeganaay sëñ Mor gis ko mel ne lu koy xaw a gaaral loolu sëñ Mor ne ko Muudu Mbàkke damaa bëgg a waxtaan ak yow li nga muy wax lépp gis naa waaye damaa bëgg nga xam ne ak loo mën a mel ak loo baax baax maa la kii ndigal nag yow ba am doom bi mel ne man sëñ bi toog ci njëriñ sëñ Basiiru romb ko ak Cheikh Mouhamadou Moustapha di gone yu toll ci digg fukki at ak juróom-ñett jëm ñaar fukk foofu xam-xam bi mat sëkk ragal yàlla gi mat sëkk taar bi mat sëkk mu di leen xool ba mu ci mënatu ko muñ mu ne sama góor ga de sëñ Mbàkke Mor Anta Sali la ma waxoon ne ma ndigal ba am doom ji mel ne man door maa wax dara waroon naa gis sama ñaari gone yii dana xam ne am na doom de waaye man am naa doom waaye nu itam de nun wóor nañu ne ci baaxu Cheikh Mamadou Mountakha ak ci ñàkki kañaanam ak jëfam jooju nga xam ne sët yëpp la ko defal taalibe yëpp la ko defal mooy fab sëñ Abdul Hakim yóbbu ko ci Cheikh Mamadou Bachir te yàlla na ko ci yàlla fay lu ko njortam foofee mu nekk tey ci kanam gannaaw Cheikh Mamadou Bachir bu Sëriñ Tuubaa nee sëñ Mbàkke Mor Anta Sali am nga doom waaye am naa doom Mouhamadou Bachir nii sëñ Basiiru dana ko ne sëriñ bi yow itam am nga doom waaye am naa doom Abdou Hakim nii dana am ko kon nag li mu nu ji mënuñu koo fay nun taalibe yi li mu nu ji nun mbokk yi mënuñu koo fay man ci sama jëmmi bopp man lu ma ñoroon dëgg sëñ Abdou moo ma ci doyal sama jëmmi bopp sëñ Abdou ma ci doyal ba ci firnde yi mooy sama biir kër jàkka jama fa def moo te xeer wa ba mu noppee moo ko julli te ci safar bi mu mujj ñëw na tuddal ma sama doom ci rajab la dem kon la ma ñor ak la ma gëm lépp moo ma ko daa defal waaw te loolu yaatu na lool nag mën naa ko waxaale ñu bari sëñ Abdou daal boo ko bëggee xam mooy ñi gëmul dara moom lañ gëm ñi gëm ñenn moom lañ gëm ñi gëmul dara moom lañ gëm te moo ko def nag ndax serofat la kenn amul loo wax ci moom dafa jóg rek na xocc tegu ci yoon jub xocc daf daa wax ne coono bu ne mën naa koo yëg ba mu des coono jaamu yàlla ak coono liggéey Sëñ Tuubaa te loolu ku ne mën na koo seet xanaa ne naa fi de yendu ci tooli xel koom yi loolu si yëpp képp du keneen bokk yëpp di ñaanal ñëpp di ñaan képp ku fi teg sa tànk rek ci daraja Sëñ Abdou Hakim yàlla jéggal la. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.